léegi gis ngeen ko ni am nañu suñu rab voilà léegi man li ma def mooy dama avancé wu tuuti comment dama xolli ko koy dama ko toj ba pare xolli ko gis nga ko dama ko toj ba pare xolli ko léegi lu ñuy def rek mooy ñëw commencé râpé suñu ko man nag rab bii laa jël waaw rab bi nooy na ma xolli ko ba mu set gis nga boo ko xollee dafay mel ni neige koko bi dafay rafet ba pare rab bii ma yor tamit dafa mën rab bu rafet gis nga dafay rafet c'est joli moo tax man moom koko moom damay xolli ba mu weex tàll koko frais nga raxas ba mu set boo raxasee ba mu set nga xolli ko xolli ba mu set nga râpé ay lii mooy première étape yéen a ngi gis léegi pool laa teg nii ay ñu sotti kii bi koko bi gis nga dañuy def ndox pour togg koko bi dañuy soxla mu ñor dégg nga léegi su ma defee ndox ma def ñenn ngi tapoté ma def vanille gis nga su ma defee vanille ma def fleur d'orange fàttali leen ma jël muscade bi léegi ma def fleur d'orange su ma defee fleur d'orange dama ciy def tuuti essence meew bi daf ci super neex gis nga daf ci super neex ma def ci ñaari kudd mu saf meew c'est important. essence lait def nañu ndox def nañu vanille def nañu fleur d'orange xaama def muscade voilà muscade bi rab bii la ñuy jël rab bi moo gën a fin pour râper suñu muscade voilà bii la ñuy jël ñu râper. Je t'aime bien. Tu es bien ma voix. Merci beaucoup. Ay gis ngeen ko ma râpé muscade ko war a xëy ñeex gis nga ko léegi yéen a ngi récapituler tey moom est-ce que ñuy bind ñu ngi ci live bi sax gis nga léegi damay teg nii sama rab ak sama muscade parce que après enrobage bi dama ko siy defaat donc yi may utiliser dama koy teg nii léegi ñu suukar léegi suukar bi lu yem la ñuy def parce que dañuy enrober après dañuy togg koko bi mu am tuuti suukar mais suñu nem koko sucré yi bu paree dañ koy enrober donc comme que dañ koy enrober suukar si jarul muy bëri voilà gis nga ko voilà def naa si 4 cuillères à soupe enrobage bi moo tax ayca léegi ma teg nii suukar si dañ koy soxla ci kanam léegi def naa fleur d'orange def naa vanille def essence lait def muscade def ndox def suukar léegi fi mu nekk nii fii laay ñëw def meew gis nga meew ndox moom laa ciy sotti nii gis nga ko ayca léegi lii dama koy di ñu commencé togg ba pare soo ko xool qu'est-ce que ça va donner su ma neexoon tam ma dindi suukar bi daal di si def lait concentré sucré ayca gis ngeen léegi ñuy soog a ñëw nañ wax c'est quoi nem coco sucré récap d'accord séeréer je yi mooy bi ci gën a ndaw nag taille bi ci gën a ndaw moom la ñuy utiliser essence lait voilà ko baa ngi nii mi ngi ñëw gis nga ko gis nga ko gis nga ko gis ngeen ko nii suñu koko mi ngi ñor ngeen ko li ñuy def mi ngi nii suñu ay kii li ñuy def mooy commencer di ko séparer comme nu ma leen ko tàmm di waxee moom neex na liggéeyee pat bi ndax moom boo koy jënd day congelé boo ñëwee di denc ci congélateur ngay dugal soo soxlaa 1 heure avant nga koy soxla nga koy génne 1 heure avant nga koy soxla boo ko génnewee teg ko mu dégivrer gis nga boo dindee mu dindee moom noonu la ko ba pare damay jël tuuti elmot jën rek laal ko ci goût noisette boobu ma koy jox moo ma si neex gis nga ko benn kuddu elmot jën lu jox ma ci goût noisette bi ci elmot jën laa si def gis nga ko léegi nag moom ñor na ba pare léegi nag gis nga elmot jën bi rek laa si laal tuuti mu indi goût noisette bu neex. elmot jën mooy lan comme kon man mi ko xamul sama genre gi. elmot jën mu ngi nii xaaral ma ñëwal la ko gis ngeen ko léegi nag li ngeen di gis ni mooy koko bi amatul benn dox ñor na xoom léegi
bëri gis nga boo ko tooyalee nag lu ngay def mooy danga ko ciy muur nii léegi nag humidité torchon bi mooy tax pàcc du wow gis nga ñii rek nga ko ciy muuree. dégguma leen maa ngi doon bàyyi la fi nga doon waxee sa ku baax kooku duggoon xaw ma je sais pas. gis ngeen ko ayca léegi lu may def mooy dama koy sotti fii noonu léegi am nañ suñu feuille nag dañuy commencer di rouler gis nga yéen a ngi gis yooli ayca ñu daal di commencer nag façonner suñu ay neem gis nga ko boo defee nii rek ngay def teg sa face daal di rabattre ñaari côté yi mu ñëw ayca foog nga jël kii pinceau voilà gis ngeen pinceau laay jël mu gën a yomb ci man ma daal di def nii gis nga ko bu ko defee ma daal di rouler ci temps booy gis nga ko neem yu ndaw lay nekk ay mini bouchée mais succulent ayca pour kii bi glaçage bi jël benn mesure temps moins quoi ngeen def comme par exemple man sama casse à thé bi laa jël ma def ci suukar benn ma sotti yéen a ngi tapote ngeen ko benn mesure ndox pour glaçage bi duñ ci yem meew bi ñu bàyyi woon ñu def ci benn mesure pour glaçage bi léegi am nañu benn mesure temps mooy ñu def ci benn kaasu ndox kaasu suukar ak kaasu meew léegi waa am ñu doon wax léegi lu may def mooy dama ciy def tuuti su ma defee tuuti vanille parce que dañuy aromatiser kii bi sirop bi ma daal di ciy def tuuti essence lait lu yem rek parce que essence lait dafa fort du ma ci yem ma def ci tuuti fleur d'orange tout ce qu'on a à faire mooy parfum yi nga xam moom la ñu defoon ci coco bi. moom mooy jàllaat. waaw moom la ñuy ñëw tout simplement. ñaata kaasu ndox nga def. benn kaasu ndox. waaw d'accord kon suukar bi ak ndox bi ñooy tolloo. suukar bi ndox bi ak meew bi yëpp ñooy tolloo. léegi gis nga ko nii ma jël sama muscade xoos ci tuuti ak rafine bi voilà comme ça suñu ay neem coco sucré dafay saf muscade saf fleur d'orange saf essence meew saf vanille ba pare noonu la nar a safee meew tamit. yow li nga defoon fee indiwaat nga ko fii li demoon ci coco bi yëpp. exactement li nga indiwaat ci kii bi ci glaçage bi léegi gis nga ko noonu su ma ko defee ba pare lu may def mooy mi ngi nii dama koy teg ci gaz bi à feu doux bàyyi glaçage bi waa kii togg boppam. jël tuuti. moo ngi fa de duggal ci page bi soo duggee ci page bi xool ci vidéo yi ci suuf di ko ngeen gis. ni muy pare. ah te Sala li day xaw a niroo couleur affaire bi ni mu nekkee si biir noonu. voilà couleur bi ah macha allah. li xaw a ñëw karam. moo tax Sala léegi yow da ngay seppi rek def ci glaçage bi directement. damay seppi teg fii comme que ñaari suuf wala ñett ba pare ma soog a leen a boole ñun ñëpp. mais yow ba ngay glacé brique bi day fekk mu sedd wala ci tàng-tàng bi la. ci tàngaay bi laa koy glace gisoo dama loolu mënul ñàkk suñu diggante yow. Sala de nii rek neex na ba noppi. lii rek na nii. lii rek neex na sans glaçage. donc ni mu conscient wee. ah xoolal lii man lii damay wax la au plaisir waxoon lii bu doon man fi ne damay bëgg a soxla ñett yi wow ak ñett yi kee rek. glaçage bi nii la war a yem. ah d'accord. saaf nañ ba pare gis ngeen. macha allah. li dañuy sotti ci glaçage bi. saaf bi jaar na yoon de. ah moom kay lii la ñuy wax théorie ak pratique moom kay dala koy wan expliquer la ko defar ko sa kanam. dëgg yàlla amul na boo ak yéen de loolu muy wax dëgg la. gis ngeen ko léegi nag doore na doore boo rafet. ñu commencé ko kii dañ koy teg après tuuti ci taal bi après glaçage bi ni ku koy xaw a kii tuuti mu dugg ko ñu soog a jël suñu kopp bi gis ngeen dañ koy enrobé. Salia bon. waa 10 kilos yi moom double booli la. 10 kilos yi franchement macha allah rafet na. lii de moom. Sala de yaakaar naa ni invité Alfi rek ñun la bëgg ñu ñëw yaakaar. sama doom jooju dafa am ak kii moom ak longu dat la lool ba ma ko xamee ba tey ci Christian laa ko xam. kooku moom ci foofu la bokk. wala lii rek macha allah wax dëgg yàlla. yéen mën ngeen a ñëw su ngeen dee wax seen waxu biir ngeen teg seen micro après bu ngeen dee wax kii bi ngeen taal seen micro loolu yëpp nañ garaawul nangu nañ ko. dugal ñu xool léegi gis ngeen bala muy sedd nag day jël kii consistance. na ko ci kii bi.
photo bi kon def na man de suur na. ah ok Aram Ndiaye nag Aram Ndiaye kiiwul jaayul de da ngay laajte kuy jaay ñi nga xam ne dañuy defar comme tracteur yeeg yooyu ñiy defar beñe yeeg mat ni pour xewi nga laaj leen prix kii day togg di maye moom togg di jaay. ku day partagé nii ne recette boo ko jegee woon ba tey moom day kontaan pour mën la ci may. naa ko day partagé recette ah neex na de tamit lii lan la nag kii de day maye de maye mooy alfi crucial waaw loolu de moom santam la. macha allah. gis nga comme que kii bi dafa épais glaçage bi gis nga dafay enrobé ci saa si nga gis. merci macha allah kii de mi ngi leen di laaj numéro traiteur bu ngeen ko xamee da ngeen jox ko nee na benn numéro traiteur merci. ah traiteur yi bari na de bari na ci suuf da nga xool xam ko lan la bëgg ñu xam kan lañ ko booleel. am na ku nekk ci suufam naan ko woo ma les délices da ami woo ko duggal page am yi rek dafay def traiteur. waaw Alfi boo duggee ci page am di nga gis numéro bi voilà Alfi rek day def traiteur Alfi doo joxe sa numéro. loolu moom jafewul boo duggee ci page yi rek Alfi dafay def traiteur yi bëri nañ fi. Alfi nii dafay def traiteur ñoom taalee na sekk dañuy def traiteur. yii taalee na moom jaayul day maye moom it day maye taalee na moom tamit neex na trop. wala ki nga doon nuyu waat ki nga doon nuyu sànq ñëw na naa fekk dafa génnaatu nee na affaire bi neex na sell na. alhamdulilah. macha allah. très joli ma ne ko très joli. jaar na yoon moom. wax dëgg yàlla lii rek nga daal di defar sa seen tànk yi noonu ngeen koy def ba xaw ma loolu muy am ci suuf nu mu tudd pédicure la tudd lii am weyi ndaw yi rafet rek ngeen bomb te sëni wax dëgg yàlla ba mu roos nga daal di koy tegale def awal man daa xale yi wax dëgg yàlla def sa kii bu set bu rafet teg ko nii rek den dagi monsieur di waxtaan ndànk lii da neex na